asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaan jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi wëlbatiku di ko sàkkuwaat ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént fettasu nag ñu ngi koy defee ci yaari baaraam yi ci gën a siiw nag mooy baaraamu déy bi ak baaraamu bi nekk ci digg bi ñu koy wax dibbutoo yaari baaraam yooyu lañuy boole mu génne lu mel ni ab yëngu ñu tudde ko nag fettasu ci waxin ay junju muy kalaamun ramzi wala boog ishaara fettasu nag des na ko defe ci ngir mbir yu bari des na ko def ngir yéemu ci dara mu taxawaay maanaam eskay des na ko def ngir yëglu lu mel ni dugg ci am néeg wala xeet yi deme noonu des na ko defe ngir tontu it wane ne danga jàpp mënoo wax nga tontu ko fettasu wala nga tontu ko di ko yëgal ne yaa ngi fi des na ko defit ngir bànneex léeg-léeg lu mel ni déglu ay way wala ay njàng ba am ci bànneex di fettasu ak yeneeni mbir waaye nag li nga ci mën a jàpp bu dee fettasu ci gént ñu def la ko ak yu mel noonu mën naa tekki lu ñu lay tere rawatina ñi nga xam ne dañuy faral di dugg xalwa fi barab nga xam ne dañ naa woo fi barab rek dugg loola xalwa nga tàmmuloo rek am lu ñëw fettasu la loolu na nga ko teyluwaat bu baax te xoolaat ndax mën naa nekk am lu dëkk ca barab boobu te la ngay def foofa neexu ko mu ñëw fettasu la fettasuk ak tere ndax rawaan yi ak jinne yi léeg-léeg dañ lay wax waxin woo xam ne junju lay doon wala boog nga bëgg a ñaan loo xam ne daf lay ëpp doole lu mel ni xeex wala lu mel ni nga bëgg a tasxiir koo xam ne moo la ëpp bopp ñaari yu mel noonu dara mën naa ñëw fettasu la te loolu ak bàyyi la lay junju wala sax ñu jox la turu yàlla woo xam ne àttanoo ko wala boog am na lu ci mànki nga tàmbal rek am na ñëw fettasu la fettasug bàyyi li ma la wax na nanga ko xam su boobaa na nga bàyyi tur woowu xam ne boo forcé dugg ca mën nga ci am gàllankoor ba tey lu mel ni ku doon listixaar lu mel ni ab sëy wala sax dugg na ca ba noppi lu mel ni ak fettasug tere mën na laa dikkee ci guddi gi ngeen di njëkk ànd wala sax ca biir sëy ba lu mel noonu am lu ñëw fettasu la junñu la ci baaraamam lu mel ni ak bàyyi wala junñu la ci baaraam lu mel ni ak dem wala ak dàq loolu nag li ci ëpp rab a koy def rab woowu nag mën naa nekk ci ku jigéen ki ñu tudde ko faru rabam mën naa nekk ci ku góor ki ñu tudde ko coro rabam yu mel noonu des na ko seetlu ba tey fettasu ci gént mën naa doon ay rawaan ci ki nga xam ne day faral di liggéey tur yàlla yu mel noonu mën nay gént nekk ci biir mbooloo di jàng alxuraan ju neex wala ju wax ju neex mbooloo wër ko ñu koy fettasu lu mel noonu it rawaani tur yu muy liggéey dana koy def rawaan nag bu mu koy wax moo ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala ñoom la booleeg tur wu nekk dafa am ñu muy xàndal ci ay rawaan am ñu muy àndal ci ay xuddaam léeg-léeg yu mel noonu ñoom ngay gént ñu dikkale ñoo xam wala ñu dikkale ñoo xamut gént di fettasu it mën naa nekk boroom cër mën naa nekk boroom jëf ju rëy rawatina ku génn àddina nga gént ko mu nekk ci nga gént ko muy romb mbooloo moom romb rek ñu koy fettasu loolu di ko yéem loolu day tekki borom daraja ju màgg-màgg
day tekki borom jëf ju rëy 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 ak lum doye di woon ci àddina. mën naa doon ak tere rawatina ku bugg a dugg ci dara moo xam ab tukki la moo xam ab liggéey la moo xam ko bokkal liggéey la ak yu mel noonu nga gént ku la fettasu joxoñ la ab toogaay bu dee tukki bul dem wala nga gént ñu fettasu la junj la ak bàyyi bu dee ko bëgg liggéey wala loo bëgg dugg kon bàyyil. kon mbokk yi ay junj la yoo xam ne fettasu mën na la koy dikke ci gént ci anam yi ma la ko waxe anam yi ma la ko waxe nag mën na la dimbali ba nga dégg da nga xam ne sax waxuma la ko ndax gént moom ak dégg la ngoo xam ne boo ko xasee ba dégg rek yoon la wax ne boo ci xasee ba tege rek lu bare buñ la ko waxee sam xel dana la may nga mën ko taawil xam fan la jëm ndax lu baax la wala lu bon la ci lu ëpp. kon mbokk yi loolu la leen indiloon tey jii di soññaan mbokk yi nga xam ñooy wéy di abonné ci chaîne bi ak di safoo chaîne bi bu baax a baax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax loolu day bokk na ci liy dundal chaîne bi. wasalaamaaleykum.